ngeen def mbokk internet yi baaxoo setan Sénégal yëpp nuyu nañ leen bu baax ziar leen di leen di ñaan ngeen abonné wu rek rawatina ngeen bës cloche notification bi ndax bépp xibaar bu ñu duggal rek ngeen jot ci nu mu gën a gaawee. Tey nag dañuy waxtaan ak nga xam ne mooy Kunkande def jàngat kenn ku ne commentaire yi ñu ubbi commentaire yi kenn ku ne mën ci tontu ñu def ci waxtaan ndax dañu gis ne ay weer a ngi nii ci Sénégal mu doonoon coow ki nga xam ne mooy Kunkande ne dafa fasiyene xaar géej gi def ko juróom-ñaari mbedd fu waay neex jaar dem ci réew bu la neex. Tey ñu xëyaat dégg ñu dem ba tam xarit benn fan moo ci des mooy suba la tam xarit Kunkande ne foo mun a xar géej gi ndax lan coowli moo bari sa diiru weer ak lu teg coowli gënoon a bari ñëpp di waxtaan ci Kunkande ñi nga xam ne ay youtubeur lañ def ci ay vidéo def ci ay son lépp ci biir Kunkande. Tey Kunkande jékki-jékki ne bàyyi na loolu fan la ko war a mën a teg ñëpp xam ne Sénégal réewum teranga la réewum jàmm la moom la ko ñëpp xamee. Tey ñu jël koo xam ne benn fitisseur la xajal ko suñu biirum réew ba mu jël mën naa ne la ay weex mu yëngal réew mi di wax la day xar géej gi di wax ay waxi kasaw yoo xam ne mën naa ne la jërul woon ndax sax jox benn importance bi ndax ñëpp xam nañ ne mënul woon sax xar géej gi. Kon nag muy lu am solo loo xam ne war nañ ci def jàngat bu ñuy jëlati suñu temps di ko yàq ci lenn ñu xool li ñuy yàq suñu temps lan la surtout ku mel ne Kunkande nga xam ne yow da lay leer ne fii la nekkoon visile rek ànd ak ki nga di ànd ak ki nga xam ne mooy Omaro comme ni ko Omaro waxee dem ci plateau de gestive yi ne moom Kunkande amul fitu ñëw toog jàkkaarloog moom bët ak bët naan day xar géej gi ñu gis loolu nga xam ne ki ne Omaro wax na ci ñeneen ak ñeneen wax ci Kunkande ne woon day xar géej mu doonoon loo xam ne riir la woon coow la woon ci Sénégal at na woon nga këpp di ko waxtaanee benn fitisseur bu mas a ñëw ne day xar géej si xar géej kenn rek lañ ko mas a gis mu def ko muy benn yonent sa bi mu koy defi ci mbaaxu yàlla la ko defee ak su yàlla suñu borom ànd ci ñu gis ay fitisseur yoo xam ne ñëpp xam na ne suñu borom buggul ay fitisseur buggul ay xërëm ñu doon ay xërëmkat nekk ci biir Sénégal ñu yaatal leen fi may leen fi nopp ba tax ñu sañ leen li tey mu jékki-jékki ne xaratul géej gi lan la war a def nit ñi dañ ko war a forcé mu xar géej gi force wala dañ ko war a bàyyi mu dem toog ci këram ne xaratul géej gi Kunkande kan la war a mën a ñaanal ba nga war a mën a nangu ñaanam wala nga topp ko ci li muy def loolu rek laay laajte ndax koo xam ne day wax muy dañ di wax di waxee fan yee ci passé bu yàggul gis nañ benn mur-mur bu ko enregistré mu koy laaj benn nag naan ko ni weexal ma ko pour ma defal la say ñaan ba ko ko enregistré teg ko ci internet bi ndax ñooñu jarati nañ wóolu ndax ñooñu jarati nañ jox suñu kàddu wala ñooñu jarati nañ fay seen xaalis mu leen di ñaanal dama jàpp ne nit bu waree ñaan wala mu soxla dara war nañ dem ci jànkatu alxuraan wala mu dem ci nit ku sell koo xam ne dina ko ñaanal kat digganteem ak suñu borom ndax yaakaar naa fàttewu leen kat Lobe Ndiaye nga xam ne doomu Sénégal la muy jigéen gu man goox jigéen ku takk goo xam ne ñëpp ràññe woon nañ ko ci Sénégal rawatina ay mbokkam ak ci jàmbaarem rawatina ci pëstéefam ñu gis kat ñu daal di koy fàtt ci lu dujjul dara lépp dekk muy fitisseur yi ñu delluwaat di ci wax muy lu ñaaw loo xam ne bu yàggu rek yaakaar naa kenn ku ne dégg nga li xewoon Touba muy ñaari Serigne Fall yi nga xam ne ñàkkoon nañ seen bakkan ñu bëri joxoñ baaraamu tuuma ba tey fitisseur yi kon ndax jëruñu ñu moytu leen xoolaat bu baax fu ñuy teg suñu tànk rawatina suñu réew mi di Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal jàngat la woon rek kenn ku ne kat loo ci xalaat rek ñi ngi lay ñaan rek nga bind ko ci suuf commentaire yi su ko fee dinañ continuer waxtaane ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jaajëfal.